temps yi de football moo xew xaaral ma teg nii sax parce que ñii daal ku ne bëgg nga cee bokk ci yàlla. te xamoo lu fa ne. ak gawaan pistolet moo nekk ci sama saak. xujja yow da nga doful la jinee la mbéj. bul waxateeg man bi ma yuuxu de bul ma yuuxooti. kii xanaa yaram day metti yow na nga may fekkee ma teg samay tànk di seetaan télé nga jël commande bi naan da ngay sàppe indi li waay. bul dam nga sama loxo de. kii day ay waay. sa loxo bu ma laal sama papa bi muy jur ma pour ñu may dóor. yow da nga xam koy sa papa. ba ci lan. yow man maay sa baay. bàyyiwu ma ak yow te doo moom ma ak yow de te doo sama baay du ma sa dara simple baay jiitle dong nga kii fuyul sax yow. waay jëw gis nga kër gi ndooy la sant santul caam de boo bëggee koo bàyyal nag danga koy wuti amoo fi lenn fi ñun lépp lu fi ne ñun ñoo ko moom. war na la fukki at ak juróom benn ci ren nga am bi nga amee ñaari at la sa baay dee. bàyyil sama baay de. ñu teg ci benn at ma takk sa yaay muy fukki at ak ñett ci biir kër gi. loolu yow ak moom la. man sax loolu du lu may wax ak yow man du ma toog ak yow nga naan doo sama baay ma naan maay sa baay li nga wax nag du waxu gone. xoolal wax ji sax man mi may bëgg sonal. dëgg la man daal nga yemal sama place léegi. boo bëggee doom nga wuti ko. wax nga dëgg mais nag sa ndey bu ñëwee fii ci kër gi dinaa ko diggaaleeg moom ba mu saf sàpp. parce que loolu du lu may wax ak yow da nga see tuuti. yaak moom la. xaaral.